di siyaare kilifa bu baax bu tedd bi nga xam ne moom lañu nekk ci wetam ñu sëriñ Maam Mor Sall Mbakke moom Cheikh Abdoul Fadal ñu di ko siyaare bu baax di ko ñaanal yàlla sunu boroom yàggal ko ci kanam jaboot bi te wéral ko ba ay yéeneem ak ay naalam yépp ci toolu maam bi Cheikhul Khadim moo defe ko ni mu ko bëggee yàggal fi ay kilifaam di ñaan Cheikh Abdou Baraka mi nga xam ne moo nekk ci njabootu bopp njaboot Cheikh Abdoul Fadal suñu boroom yàggal ko nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi yépp di nuyu magi taalib yi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi liggéey bi di sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nu defalaat ci kattanam ak ngëneelam ba ñu fekkewaat bis bi nga xam ne bisu Cheikh Abdoul Fadal te sëriñ Maam Mor baaxoo ko taxawal fii ci Tuubaa Tiwaawoon kon noo ngi sant yàlla mi nu mayaat ba ñu dellusiwaat ci waxtu wi ne sëriñ bi it baaxoo saa yu waxtu yi jotee mu tàmbali ak ñun jataay bi ci waxtaan wi nga xam ne dañuy tànn tomb bu am solo ci waxtu wu ne mu andi ko ngir ñu fàttalante ko ngir ñu laaya biirante ko ci biir taalibe yi ak biir jullit yi ndax ab daje boo xam ne dañ koy defal koo xam ne léppam lislaam léppam diine la léppam Cheikhul Khadim la ku fa ñëw ni ñu la berndeele ci ay xéewal te la ñu lay berndeele ci ay ruux te loolu mooy waxtaan woo xam ne day nekk ab yóbbal defe naa ñi seet jataay yi jàll benn bu ci nekk ak tomb bu ci sëñ bi tànn ñu waxtaane ko tey jii ñu tànn tomb bu amati solo te mooy jëm mi ak taalibe bi murit gi ak ndaw mi ak fàttaliwaat dara ci dund ki tax ñu daje fi mu Cheikh Abdoul Fadal defe naa bu ñu waxtaanee loolu dana doyati am yóbbal ba beneen jamono nu dajewaat waxtu yi nu ko tànn it nag waxtoom la ndax ku ne xam na ne taxadiyaat yi bari na inxaraafaat yi bari na salbiyaat yi bari na te li ëpp ci yoon wi ay ndaw la daw am ak bëgg jëm ci sëñ bi waaye ñi ci ëpp xamuñu ñi ci ëpp yi ñàkkul am leneen lu leen di influencer loo xam ne wax leen dëgg cosaan yi yoon wi di taxoon sëñ bi sanc ko wala sos ko ci yan principe la ko def woote bii di da'wa islaahiya ci lan la sukkandiku ci lan la woote jëme nit ñi xam ngeen ne bu dee ci wàllu ndaw it aw lay amu ci ndax pàcc bu rëy rëy sëñ bi da ko indi ci biir ay njàngale waaye indi ko ci biir yoon wi ci ay bind yoo xam ne bind na ko waaye ci ay tomb yoo xam ne tomb na ko waaye defar aw nit nag ba ni sëñ bi bëgg ñu mel noona ñu mel na kon ñaari fan rek moom lu ñu tudd nazariya ak lu ñu tudd tatbiqiya ñu pratique ak taw melaw bu ci nekk rek sëñ bi indee na ci njariñ xam ngeen ne njàngale lu sëriñ bi wala li sëñ bi woote wala lii ñuy tudde ak murid maanaam bi dëgg mooy li ñu tudde al iradatu sadiqa te li ñu tudde volonté te loolu nag moo sos lislaam xam ngeen ne sëriñ bi dafa tëj ci mooy yeesal waaye susu loo seen ci biir yoon wi sëñ bi jàngale ko baa mu yare ca baa mu bind ko baa mu digle ko boo ko gëstoo rek gis cosaanam ci diine nekkul loo xam ne rek dañ koo fett muy benn bidaa
bu nit ki di doxe déedéet lépp dafa tege ci sunna su yonente bi alayhi salaatu wasalaam lépp dafa tege ci njàngaleem alquran dafa tege ci di boroom xam-xam yi tënk loolu bokk na ci xam ngeen ne dañuy wax ne diine lislaam dañ ko tabax ci xam-xam waaye sëriñ bi mu ñëwee jot ndigal ci boroomam mu jaare ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digal defar aw nit te loolu mooy at tarbiya at tazkiya at tasfiya kon nekkul luñ sos ndax ndigal la lu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci rabbi asxaabaka bil himma na nga yar sañu tàggat leen defar leen ci yitte ju kawe muy yoon woo xam ne nag dañuy wax ne yoon la wu waw tasawuf woo xam ne day gindee di wommate di jëme ci yàlla di yoon woo xam ne it da koo teg ci ay fondement yu dëgër te mooy iman islaam ihsaan usu tariqati al iman bi tawxid wal islam bil fiqh wal ihsaan bi tasawuf te loolu mbindam la wax ne ñett yooyu mooy cosaani yoon bi ci la ko teg te loolu mooy diine iman islaam ihsaan waaye mu teg ko ci ñeent ba ñetti mbir ñett ba ñeent bi ci jëkk mooy al ilmu naafi bi ci topp al amalu saalix bi ci topp al adabul mardiya te mooy indi al axlaaqu zakiya mën na koo ëmbaale ñoom ñaar ndax jikko teggi na ko laltaay teggin mooy dëgg dëgg sax jikko ju rafet kon boo ne al adabul mardiya mooy al axlaaqu zakiya bi jëkk mooy kon al ilmu naafi xam-xam bu am njariñ kon da ngay dégg ne yoon la woo xam ne ci xam-xam la laltaayu te ki ko woote ku xool fi mu jaar ak ñi mu yar lépp ci xam-xam la tel waaye dafa am al ilmu naafi am na njariñ waaye am na borom xam-xam yooyu ñu sa du jàng na nangam du dégg na fan sangam man ngay tari waxtu wu nekk man ngay wax waaye du tax nga jëf lu am solo te xam-xam dafa am muy jariñ xam-xam du perte fal ilmu in lam yufti saxsa ila huda fa innahu yajruhu ila radwa benn da lay orienté jëmale ci jub wala jàpp ne warutam sëriñ wata ziyaare ji wata joxe addiye déedéet xam-xam wasiila la waaye du xaay nee na borom bu xam-xam bu tudd murit da ngay am doonu murit am xam-xam doonu murit nag daa ko koy tax a doon da ngay jaayante da ngay jébbalu da ngay ziyaare da ngay joxe boo doyloo sa xam-xam nag borom bu xam-xam la waaye doon murit loolu it li ma ta bàyyi xel waaye da ngay dégg ko xam ne tënk rek sëñ bi xam-xam la woote waaye bu woote woon xam-xamu kese yam ca du xëy rek ne koo xam ne jàngale fi indi woon demal seeti keneen bu namm li ma namm ñëwoon dem loolu système bi mooy lu neex a dégg léegi-léeg da nga koy wax benn borom xam-xam jàpp na koy blessé déedéet demewul noonu mooy li muy tekki mooy li ñuy jàng dañ koy jëf li ñuy jàng rek mu toxoo ci xaalu tadris yu ci xaalu tarqi loolu mooy rek toxoo ci njàngum kese nit ki bu dee jàng li muy jàng da koy jëf loolu lay jëriñ xam-xam bu am njëriñ Sëñ Tuubaa nee na mooy bi lay doon lu ragal yàlla bi lay xam loo sa ay bi bopp mu ne boo jóg soobu di ko jàng nag dañ cay yéene génn ci réer jariñu ci jariñu ci loolu mooy solo xam-xam waaye rek Sëñ Tuubaa nee na ay werante wala ay xuloo wala nangam nag kon xam-xam bi lay xam loo sa ay xam-xam bi lay xam loo yàlla bi xam fi ngay jaar moo tax xam-xam moo jiitu ci yoon moo tax mu ijtahidu yaa qawmi fi taa'aat bil ilmi wal amali fil xayraati da ngeen góorgóorlu yéen sama ñoñ mooy samay taalibe da ngeen góorgóorlu ci xam-xam wasaytukum yaa jumlata tulaabi bi talabil ilmi ma al adabi dénk naa leen yéen ñàkk ci man da ngeen sàkku ji xam-xam waaye da ngeen ci boole ay teggin ba ca topp mooy al amalu salih te mooy jëf ju baax loolu day séddali ko ci ay maanaa yu bari xam ngeen ne jaamu yàlla day am ñaari tànk ñu tuddee ibada day am muamala julli woor natt asaka
aj Makka jàng alxuraan def yooyu ibaadaat muamala nag moo koy rafetal loolu moo tax ihsaan di ñëw mooy bi ci teg nga xam ne nit ki bu dee julli di woor di natt asaka ak def yépp te jëflanteem digganteem ak ay bokki jullitam rafetul gëm-gëm du ma tudd moo tax ibaada bu ne muamala moo koy gunge moo tax alayhi salaatu salaam waxoon ne laa yakmulu imaani ahadikum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi ndeke nit ki gëm gi yàlla mënta mat bu fekkee li mu bëggal boppam bëggal ko boppam kon day li jiitu rek mooy li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa mbokk même ngërëmul yàlla nit mi ngi koy amee ci li mu bëggal boppam bu bëggal ko mbokk jullitam loolu la Sëriñ Tuubaa wax ne ku bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp yàlla gërëm la man habba lil aqil ladi yuhib li nafsihi radiya anhu la kon ibaada muamala mooy waral jëflante bu rafet te teggi na koy gungeeg melokaan yu mat yi waaye di say bokk nag li ñuy tuddee talabul xalaal te mooy iltisaamul xalaal mooy kasbul xalaal te mooy faggu lu lew day bokk ci jëf ju baax ndax nit ki bu fagguwul lu lew ngir mu jëf dara dana jafe ndax faggu lu lew mooy tax nga mën a jëfandikoo lu lew ndax Sëñ Tuubaa nee na jaamu yàlla mënta mat baa mu yegg bu fekkee borom da ca boole jëfandikoo loo xam ne dafa xaraam kon loolu li muy jàngale mooy nit ki melokaan wi day fexe ba boole ci doxin bu mat ci biir waaye boole ci doxin bu mat ci bitti loola bu boobaa dafay jur lu ñuy tuddee li ñuy tuddee xidma day tàbbi ci biir amal salih mooy indi xidma jooju nga xam ne mooy jëf te yàlla tax mooy jëf ngir nit ñi jariñ waaye jëf ngir jariñ boo gis ci Sëriñ Tuubaa di ñaan wa axirna yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma yow suñu borom nag ma xiirtal ci liggéeyal jullit ñëpp sëñ bi day wax ne na ngay def say yitte ci lu jariñ nit ñi di leen dimbale di leen jariñ kon bokk na ci mooy jëf joo xam ne ki koy jëf séentu ci pay gu teew séentu ci njariñul boppam loolu mooy xidma gis nga ba ci li saxaaba yi jaayante loolu gàddaay jóge Makka dem Madina xasawaat yi def yépp dina loolu bi ko sëñ bi tënk wax ne ñi jaayante yonent bi dañ jaayante xidma lu tudd inna lasina baayaxu rasula bi xidmatin xat baayaxu jamila kon boobu mooy bi ko gungewaat te mooy jëf te yàlla tax sëñ Tuubaa day wax ne yow yàlla jariñ nga ma kon mënoon naa bañ a tasaare waaye nafaxta nii fanfax bil ixwaana wal axawaat wa kuffana al udwaan yow yàlla jariñ nga ma man jariñu naa man sëñ Tuubaa waaye jariñal ci man say bokk jullit te fegal ma nag ak noonu kon bokk na ci tomb boobu di jëf ju baax ci ibaadaat yeeg moo tax mu daan tàggat ci yar ak jaamu yàlla waaye jëf ju baax da cay bokk mooy nu ko liggéey moo waral bu ma saa gërëm nit mu dem sanc ab dëkk di fa jàngale di bay booba li ëpp ci li ñuy def mooy bay ñu wax ne jàjju ba jàng julli bay waaye gis nga ne jural loolu na leen barke bu yaatu bu tax seen dund gi mën a nekk dund gu mat kon ñaareel la ci tënk yoon bokk na ci al adabul mardi te mooy teggin yu gërëm xam-xam li muy baax baax jaamu yàlla li muy baax baax bu ko ay teggin laltaayu lu jariñ dara sëñ Tuubaa ne na fa kasatul almi bi geyri adab jalibatun ila al ada wa taab bari xam-xam bu àndul ak njariñ bu àndul ak teggin li muy biccil nit ki mooy ay coon kon xam-xam la koy wommat mooy ay teggin jaamu yàlla yi la koy teg wommat mooy ay teggin moo tax boo demee ci xikma sëñ Tuubaa wax na ne awliyaullahi ku mënul awliya yi eggewuñ ci yàlla bari julli wala bari woor waaye li ñu eggee ci yàlla mooy sàmm teggi-teggi kon teggin mooy li jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax yow yàlla ni nga rafetale sama jikko ni nga rafetale sama bind na nga ko rafetale sama jikko moo tax it day wax ne yàlla yar na ma gis
gis nga ne ba bi mu defee al isra te mooy bi mu jógee baytul haram yow baytul maqdis du Jérusalem foofu bi mu fi dajeek yonent yi sëñ Tuubaa ne daf leen a jàngal aadabal ibaadaat mooy teggini jaamu yàlla kon ay teggin mooy tax nit mën a egg ci borom teggin yooyu nag bu ko sëñ bi indee ci yoon bi dafa wax ne teggin dafay séddalikoo ci ay xaaj mu ne teggin yoo xam ne zaahir la teggin yi baatin mu ne teggin yu jëkk yi mooy diggante jaam bi ak borom diggante jaam bi ak borom lu mu la digal na nga ko def lu mu tere na nga ko bàyyi lu mu dogal na la neex kon jaam bi moom jëfee li ko yàlla digal ak bàyyi li mu ko tere ak lu mu wàcce ci kawam ci dogal mu neex ko loolu mooy ni jaam bi war ci diggante bu borom sa diggante say moroom yi Sëñ Tuubaa ne nit ku ne ñett lay jëflante koo mag ku la mag koo maase sëñ bi nee na képp ku la mag lu ko war képp ku la mag war a mal ko képp koo mag yërëm ko koo maase def ko ni sa bopp loolu def naa bu ñu ko dundoon dana dund société bu jag adduna bu neex adduna boo xam ne jàmm rek moo fi am mooy mag yërëm ndaw mag nan la yërëme ndaw mooy di ko laaye biire dañuy wax ne mag yërëm mbàndeel ci ndaw mooy laaye biire ko mooy di ko gindi di ko teg ci aw yoon di doon kuy wax magu waxoon naa ko bañ a sukkandiku xamoon naa bañ a seetaan ay ndaw rek bañ tàbbi ci lu ko tàbbe nga ne xamoon naa ko ñaw déedéet waaye waxoon naa ko la ñu wax moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne fal tukrimu sixaar jumlatil kibaar wal tarxami sixaar kibaar jumlatil sixaar kibaar na ndaw ñi yërëm mag ñi waaye nag fal tukrim mooy na teral ak sixaar ndaw ñi jumlatal kibaar yi boole mag ñi waaye fal tarxamil kibaar jumlatil sixaar kon ndaw ñi bu mag yërëmee ndaw war man moo tax Sëriñ Tuubaa da lay digal ne ndaw bu gisee mag mu am yitte ci bëggum yónni demal nga doxal ko yitte ja te mu ca teg benn charte kon mag waru laa woo di la yónni bu ci ay loxo mooy damaa yàkkam tool nag la ba ca topp mooy koo maaseel nga def ko ni sa bopp kon bu fekkee ne yërëm nga ki nga mag ki nga maaseel nga def ko ni sa bopp ki la mag nga war mal ko jàmm lay jur Sëñ Tuubaa nag yëmul ci jàngale googu rek mu ne nag daf ñoo jàngal ay teggin ba jàngal dugg ci lépp bokk na ci koy àndal nooy jëflanteeg moom teggin sa digganteeg say waajur teggin sa digganteeg sa sëriñ teggin sa digganteeg say dëkkandoo ba ci koy waxal teggin yi nga war a jëflanteeg bokk yi lenn lu suñ bi bàyyi ci luy tax nit doon jullit bu mat sëkk nekk dëgg-dëgg yi mu'min muslim wax seen lenn lu suñ bi bàyyi amul lees war a jàngale nit ñi dëkku léegi-léegi sax jàpp ne sëñ bi waxul ci loolu fekk na déedéet lépp luy tabax nit lépp luy tax nit a jàkk luy tax nit a baax sëñ Tuubaa wax na ci moo tax kon ñett yi bi mu ko tabaxee ci yoon wi dafa jàngale ne yoon wi kon ba'idatun anil ifraati wa tafriit maanaam yoon wi sori la ëppal ak yéesal maanaam yoonu murit dafa sori ëppal mooy duñ ne lii bokk ci daa ëpp ci li sëñ bi rëdd nag laa wax waxuma ku ñëw am sa gis-gis bopp andi ko ci wala lu ñuy wàññi nga naan bokk ci fi ne loolu ay taxadiyaat la ay xaraafaat la salbiyaat la am na sax ndax da nga gis koo xam ne danaa nangam de bokkul ci yoon bi fekk dëgg-dëgg mooy cosaanu yoon bi wala nga dégg ko ne nangam ci yoon bi la bokk fekk ci dégg yi ni boppam la ci dégg waaye bokkul ci yoon bi fekk na nag lu war a am ci yoon bi bu dee lu ñu war a bind sëñ bind na ko bu dee lu war a jàngale ko bu dee lu war a def na ka war a mel noonu ba mu mel léegi ñi bëgg espace ñoo indi lu bees wax naa ko léegi nee naa boo doonee borom xam-xam tax mooy taalibe yàlla séddewul la ngay dëkk a daj mooy kenn mënut a topp kenn xam-xama fi nekk déedéet bu doon xam-xam kese maam Thierno du jëpp bu doon téeree kese Cheikh Ibrahima Diop Bachar yi du jëpp ndax nattuwaay yi ni natt ci xam-xam yi ñu daj waaye dama ne xam-xam wasiila nekk lumière la bu lay niital say kumurab bi lay wommat ba eggali sa bopp loolu lay jëriñ moo tax loo bari xam-xam bu jëlul sëriñ dal ziyaare dal joxe addi boo ko deful barke bi yoon wi doo ko gis nit ñi dañoo war a bàyyi xel ne yoon wi dafa barke waxuma wërsëgu am yi waxtaan yi mais barke bi moom ñaqal sëñ bi koy bàyyi dara mënu koo may la muy jëfal kenn mënu ko am propagande bi di jënd déedéet jëf mooy tax ma ci
bi sëñ bi bëggee ndaw ñi jariñu nag ci loolu dafa soññ ndaw ñi wax naa léegi ci xam-xam lam njëkk wax mooy yéen ndaw ñi boo leen bañee gàcce na ngeen jiital xam-xam waaye xam-xam ban la xam-xamu diine xam-xamu sunna xam-xam bu lay jàngaleen sa borom waaye yéen ndaw ñi bu leen am jenn yitte bu leen am jenn bëgg lu dul ak jub xoolal buntu bi ci tasawuf zixaar moo ne ay mujalladaat yu bari lañ ko mën a jàng yaa ayyuha sibyaanu la tashtagilu an ilhuda wa bil ulumi ishtagilu fashtagilu bil hafz wa tilawa wajtanibu majalis shaqa ay yéen ndaw ñi dafa mel ni ay yéen ndaw ñi la tashtagilu an ilhuda bu leen am jenn yitte lu dul ak jub lu dul baax waaye nag day mel ni boo ko bëggee amoon fashtagilu bil hafz wa tilawa na ngeen dem jàngi alquran na ngeen jàngi xam-xam na ngeen góorgóorlu ci wattu boo leen jàngee ba noppi nag wajtanibu majalis shaqawa majalis shaqawa du bitigu muudu ba place su cheikh wala garan place ba ci internet bi am na majalis shaqawa bépp groupe bi yàq dara bi wax lu ñaaw buy def naan ci majalis shaqawa la bokk boo ca abonné yaa ngi ci majalis shaqawa boo ko accepté yaa ngi ci majalis shaqawa boo ko mayee benn fleur yaa ngi ci majalis shaqawa bépp béréb bi yàq diine yàq pas-pas ci majalis shaqawa la bokk kon sëñ bi digal na la ne na nga moytandiku jataayu texee ndaw lay moytu jataayu po bokk na ca mu ne kan ngay taxool mooy koo xam ne du daj mukk ci di topp yàlla boroomam subhanahu wa taala mu waxaat ne yéen ndaw ñi xoole sëñ Tuubaa fi àdduna toll ak lim andi yaa ayyuha sibyaanu laa tujaalisu shaqsan shafihan fa rachida jaalisu sëñ Tuubaa ne yéen ndaw ñi bu leen fekk ab dof ngeen di ànd ak safih bu ko sëñ Tuubaa waxee mu yori sagar wala borom sol bu kat sëñ Tuubaa ne safiha man yatlubu jannata bila ibadatin fa innahu lan yaqbala nee na dof dëgg-dëgg buñ la ko laajee mooy ki bëgg a dem àjjana te ne du jaamu yàlla kooku la sëñ bi tudd safih borom xel mu gàtt mooy safih moo tax mu ne laa tujaalisu saxsan safiha bu leen fekk ab dof ngeen di ànd ana ndaw ñi xoolal tey jàpp nañ ne ci foog ak caaxaan lañ leen di eggale ci yàlla bépp sëriñ bu dëgg ñu wan la ginnaaw kuy tërbiya ñu wan la ginnaaw léegi ana daaray tërbiya ana daaray nangam ana daaray nangam léegi lañ leen di bëgg mooy ñëw tey sotti tey defe ne ci fo ak caaxaan ngay yegge ay nax la am rii rek moo bari ak caaxaan moo tax Sëñ Tuubaa bu leen fekk chef yi ngeen di ànd ak moom la ngeen fekk rachid ku tege ci yoon ku mel na mu war a mel ku jub ku baax ku sàmm kuy woote jëme ci yàlla ngeen ànd ak mu ne boo leen ko defee rek li tax ma digal leen ko mooy ci juróomi mbir la leen di génne tàbbal leen ci juróomi mbir min ar-riya yuxrijul murafiqa li xayri ixlaasin wala munafiqa ki ma la joxoñ man Sëñ Tuubaa boo demee lim lay jëkk génne mooy ngistal mooy booy jëf boo gisee nit ñi di ko yokk di bëgg la ca takk bu nit ñi demee nga wéet nga bàyyi Sëñ Tuubaa nee na déedéet nit ki buy jëf day jëf ngir yàlla waaye du jëf ngir gis nañ maam wax nañ nangam ak nangam moo tax mu wax feneen ne nit ki bu dee nit ñee ko tax di jëf day perte fa man kaana yas'a lil baraya fa qaa'idu li anna al wara lam yamliku naf aw dur Sëñ Tuubaa nee na képp ku nit ñi tax ngay jëf perte ndax nit ñi du ñoo yor njariñ du ñooy lor mu ne ku bëgg am àjjana ju wóor bul gestu nit ñi ci li ngay jëf wa man sarrahu naylal amani bi jannatin fala yaltafit fi sa'yihi li naasi turra Sëñ Tuubaa nee na àjjana ju wér a wér ku ko bëgg booy jëf bul gestu nit ñi ci li ngay def defal rek ngir jëm yàlla kon ki lay jëfloo da lay génne ci ngistal yóbbu la ci jëf ju baax li xayri ixlaas mooy gën gi sellal te sellal mooy jëf joo xam ne yàllaa tax nga di ko jëf nawoo ci sa jëf mu ne bokk na ci da lay génne min a takaburi ila tasaburi wali tawaddu da lay génne ci ak rëy ab taalibe bi du rëy Sëñ Tuubaa day bañ ko rëy moo tax mu ne da lay génne ci at takabur yóbbu la ci at tawaddu nga am woyefte mën a muñ looloo waral tey nga gis nit mën a ñëw simi mbaxanaam nga gis nit mën a ñëw simi dàllam nga gis nit mën a ñëw toog suuf nit mën a woyef yor lu baree bari ci xam-xam wala alal ba nopp mën a raam loolu mooy defar loolu la Sëñ Tuubaa di wut borom xal bu sëri booy ko nungu moo tax mu ne da leen di tàggat defar leen da leen di génn ci adaawa mooy ki ma leen di wom man day tax doo leen noonoo da ngay jàpp ne lépp benn la
ndax fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. xam nga Sëñ Tuubaa diw fu naan murit ak tijaan nag xaadir rek laayee nag seen bokk dane kuy wax laa ilaha illa allah bu leen ko bañ. léegi xoolal ni mi mel waxuma la kenn ko bokkal benn sëriñ ngay bañ a jubóo waxuma dem ci biti de waaye kuréel yëpp li ñuy séddale bu kii taxawee fii ne maa ngi taxawal sëñ bi kay taxaw fi contre kaan gànna mi sere bu dee jàng si di ngay jàng wala kaanaa xam ne la doxu te kenn ku bind ñu séddale ko dafi xaaj bu ma rajasee ngay kuréel mën a jàngoo kii kuréel na kii rajas kenn doxul kenn bindul kenn deful kenn ñu sëñ Tuubaa bu gën a jàppale sa xalaat yi bopp ñu sëñ bee bu ndee delloo yi fi ci borom cosaan li rek day nekk lu simple waaye ñooy contrante ñooy weddante bu ne am na daayira bu taxaw boo xam day liggéeyal sëñ bi soppee sëñ bi ngeen a gaa yi dañu taxawal loo jiitewul lu baax loo waxul def sëñ Tuubaa ne déedéet da ngay am xol bu sell bañ a noonoo ak kenn ku baax muy kuy wax laa ilaha illallah da lay génne ci sëkk ab murit day deng-deng te ndaw ñu bari gis nga ni mel da nga dégg fii ndaw doon bàyyi naa du jeex léegi bàyyi naa wala nga gis naa féq boo xam tey masque wu naan léegi gindiku naa ba ma réeree damaa newoon fii léegi bi nga bàyyee fi nga jàppoon fu mu toll fan la fay yoonu murit ku dee keneen judd ku ñàkk keneen am ku wopp keneen wér ku bàyyi keneen jàpp ba adduna tukki noonu lay mel ñaanal yàlla bokk ci li tax mu dox nag ndax ñaan mu nangu la nga bokk ci waaye bu la murit dencee ba noppi li ñuy dir si waat ànd ak mbégte di wéyal lañ mel keneen génn ku man loo mënutoon di ko def loolu mooy yoonu sëñ bi ndax yàlla la amal affaire sëñ Tuubaa dana Cheikh Abdoul Bachir ci Minanul Baaxil Xadiim sama juróom-ñaari ati géej gi du réer ndax bi may jaamu yàlla ndoxul waaye mooy yàlla fay ndoxul adduna nag danañ këru pay bi ñu ëllëg te xoolee li xew ci adduna loolu sëñ Bachir ko bind ne sëñ Tuubaa ko wax kon déng-déng am murit du ko def surtout ndaw maa ngi def taw ñi sëñ Tuubaa li jàngale déng-déng mooy wóor naa wóoru tëg la ma jàppoon nag ab sëriñ amatut ak lu ne ngay dégg léegi ci ndaw loolu nag li koy waral mooy déglu ko la influence dëwyee la indi la ci boppam te ki lay xàjjalee ki nga war a jaar boppam la lay wax fi ne ki naan la ñee nga topp baaraam bi la joxoñ benn naan la gis nga ñee benn baaraam la joxoñ ñeent yëpp ci boppam la jëm mooy boppam rek la lay wax kon day bëgg nga jëm foo xam ne du la amal njariñ ngay sikki sàkka wóorati nag wóoratu déedéet ba ca topp da lay génn ci loo mun njariñ loo mun njariñ ci jataay loo mun njariñ ci wax loo mun njariñ ci ay jëf nit ki lu sànq waxtoo ci loo mun njariñ sëñ Tuubaa dafa am ku ñëw toog fi moom muy wax ak moom muy rëdd sëñ bi nag loo ci jublu mu ne ko dara mu ne ku toll ni yow di def ay nen waxal tegal sa loxo ci la diw jëkk subhanallah allahu akbar la ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billahi al-azim ne ko lii am nga ci yool bu toll ni diggante asamaan ak suuf bëggul kenn ku def lu neen ndaw ñi dafa mel ni ñoom ñoo war a gën a tiit ndax sëñ bi nee na ndaw ñi dañ ma bëgg mag ñi bëgg ma waaye am nga lu arrêté ci sëñ Tuubaa dana yàlla may na ma ci asamaan ak suuf ñu bëgg ma bëgg wàll sécurité ba noppi di yokk wa habta li fil ardi was samaa hubban wa ta'minan ma am na ma xat badani sixaar ma al kibaar bi kaw nekkal jamil ya jabbaar loolu li tax ndaw ñi war a bàyyi xel loolu mooy sëriñ bi dafa mas a wax te booba fa la fekk ne sëñ Mor Sàmb Kamil sëñ bi dafa mas a génn wax ndawi jamono yii di ñëw dañoo mel ni ku ma gëm ba noppi di ma nax daan na mbuusum peñ mu amul dara lañ teg ci sama kanam mbuusum peñ la ma leen di fayee nag mooy gooñ gu amul benn doomu gerte mbuusum peñ mi ngi mel ni nga jël mbuus war a def kilo sukkar teg ko te defoo ci dara bu ne mbuusum peñ mu amul dara lañ teg ci sama kanam waaye la ma leen di fayee nag mooy gooñ gu amul benn doomu gerte kon lu ndaw war a def sëñ Bay Jaxate jàngal na sëñ Bay Jaxate neen adduna baaxul ndaw lu mu wéetal def ko lu baaxul bul génn nëbbu adduna day wéy sa dund day wéy yow it da ngay wéy bàyyi ñu xëy na ndaki adduna ki mu gën a mën a fiir mooy ndaw moo tax mu ne adduna baaxul ndaw lu mu wéetal def ko lu baaxul bul génn nëbbu moo tax kon bokk na ci solo si sëñ bi jox ndaw xoolal fii ba gànnaar am na mag ñoo xam ne ngay dégg ñu ne ay mag lañ leen di tudde waaye bi ñuy dem gànnaar fukki at ak juróom-ñett lañ am jóge fii ci réew mi jànkoonteeg coono yi ni jànkoonte dem ba gànnaar
fekk fi si Ahmadou Bamba sëñ Tuubaa mi woote yoon wi bi mu koy wootee fanweeri at la wala sax fanweeri di mën naa manqué ci diggante chara ak sësi waaye fanweeri at te ñu ëpp ci ñi ko wuy si moo leen mag ndax bu dee ci mbokk yi bu dul maam Mor Jaara magee ne maam Cerno fukki at Cheikh Ibrahima Fall sëñ magee na ko ñetti at Cheikh Massamba moo ngi yoon wee maas kon dama ne ñu ëpp bi ñuy wuy si sëñ bi ci waxtu raw lañ ko wuy si sëñ bi dem na ci géej gi ba ñëw tawul juróom fukki at la géej bi li muy rëy rëy diggante Mbakke Kajoor Mbakke Bawol Daaru Salaam sañtu Tuuba dem ci Mbakke Bari ba dem ci géej gi ba ñibbisi dem na ba ñëw tawul juróom fukki at xoolal li mu réalisé ci diggante bi nga xam ne tey nit am na juróom fukki at li nga ciy misaal waaye wenn waxtu mës sa neen ndax li muy bañ dara lu neen wala fu muy jàpp moo tax benn borom xam-xam te ne shababul jiili lil islaami udu fa antum ruuhu bikam yasuur yéen ndaw ñi jóg leen fëx leen l'islam bu doon jëmm yéene ruuh waaye ana lañ leen tàggat ndaw ku la dàq fecc mooy champion mooy star mooy vedette moo siiw moo baax moo lay tax a bokk ñenn ñi jàpp ni ak taalibe wala doxinu sell ak dof ku la dàq wax lu ñaaw kooku muy ngan ni baat ñu tudde ngan wala guerrier fekk ko dof la ci ko xam dara ndax mujj ga ngay xool ak la muy jub kenn mës ta nekk ci ab safaan te fa muy mujj na muy mel waaye bu dee baax na wala xaqatu leen mu taqi bokk na ci loolu sëriñ bi di jàngale it sëñ bi dafa waxoon ne kuy wut yàllay kese ak kuy wut adduna ak kuy wut adduna ak àllaaxira ñoo fi daje mu ne woon koo xam ne da ngay wut adduna muy alal demal ca wuur ya képp koo xam ne da ngay wut àjjana muy ëllëg demal jaamu ci yàlla kuy wut yàllay kese nag ñëwoon bi def sëñ Tuubaa yàllay kese la woote daa ilallah jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin mubtadi ilallah yàlla jooju la woote moo tax mës ta nax kenn mës ta may kenn nit loo jàpp ne loola mën naa dem ñu jàpp ne mooy yëf yi bokk na ci sëriñ bi li mu doon jàngale te ndaw yi jamono war ko dellu si ñoom wax naa la ko léegi muy teggin moo xam muy ci góor moo xam muy ci jigéen ci melokaan ba koy dox sëñ Tuubaa neen wala taqul li ahadin kadabta xoolal bu wax kenn fen nga léegi jéggi nañ baat boobu moom baat boobu jéggi nañ mag la waaye mag la nangam man ko wax nangam sëñ bi nee na ko wax loolu wala nga ne ko jum nga looy wax déggee moo ko noonu wala nii laa ko jàppe wala nangam a nangam bokk na ci li sëñ bi jàngal mooy boo rombee sa mbokkum jullit nga nuyu saafante ak moom xoola saafante ab jullit bu saafante ak mbokkum jullitam saafante ak boroomam ëllëg yawmal qiyaama léegi dàq nañ ndaw ñi ba yoolu tiyaaba yooyu si koo xam wax naa ko ci waxtaan yu bare bare boo ñëwee ab jullit war a wax mbokkam assalaamu aleykum day dajji loolu sax léegi yeneen moo lay utilisé yoo xam ne xaj na bopp aw yiw te du ko xam bokk na ci mooy daw ci lu digal moo tax mu rafaqu Cheikh am bokk na ci ndaw ñi sëñ Tuubaa dane na nga wormaal sa sang muy sëb sëriñ xoola baat boobu léegi da ngay gis ku dem xel koom wala nga dem liggéey ji sëñ Fallu ñu ne loolu nga xew da ngeen a dof boo dul jot dof bu la bëgg te doon dof boo mënta gis dof bu la ëpp li ngay wut waaye mooy nite gi lan lay jariñ booba yi nga bëgg ci àdduna ak àllaaxira amoo ko te ki nga tuddee dafa am na yëpp raw la ci yàlla raw la ci diine raw la ci àdduna nga jàppe ko dof yow boo xëyee ne ci moom mu ne ci yàlla waxtu mi ngi lay jiitu ci moom ngay ne mu ne ci yàlla sëñ Tuubaa bëgg nga jariñu nag mu ne war ma jeex wa gaayatu tawqiir waqir shaykhaka waj'alhu sayyidan hablahu xayraka Mbàkke noo ngi siyaare kilifa gi baax gi ak si woon léegi daa fekkoon jox daan sëñ Modou Kiimaan moom Cheikh Abdoulahi Xaadimu Rasuul di ko siyaare ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ko te wéral ko te yàggal kilifaam ci kanamam sëñ Mouhamadul Habib ak mboolem njaboot gi yépp kon sëñ bi dane dëgg war ma mooy waqir shaykhaka waggaral sab sëriñ waj'alhu sayyidan def ko muy sab sang habloo xayraka jox ko sa yiw ndeke kon war ma ba war ma jeex mooy waggal sab sëriñ def ko muy sab sang te it jox ko saw yiw waaye ndax ca la yam nag waqdil xawaaji lahu ma ashta bil badli wal xidma ndeke joxe ak liggéey bii ñuy bëgg contexte ndaw ñu naan leen bàyyi sa ndey ak sa bàyyi di liggéey di jox nit ak def nangam nag sëñ Tuubaa bi nga yaakaar te nga ne moo la gënal ñëpp ndax léegi nañ dégg ko ne man sëñ Tuubaa rek laa gëm
sëñ Tuubaa moomu nga ne moom nga gëm moo ne defal sab sëriñ bi sab sang del faj ay yitteem bil basli wal xidma dee ko jox alal waaye di ko liggéeyal daan na lépp lu mu bëgg it dee ca ne kum jàpp na ko jàpp nee na ndax jël matub sëriñ ci ab taalibe mooy tedd nga am mooy yokkute kon bokk na ci worma ak teggin ci taalibe bi ndaw bi mu wormaal ab sëriñam def ko muy ab sangam bokk na ci it te mu xew ci jamono lu bari te ndaw ñi war ko bàyyi xel mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dane woon juróom-ñaar yi yàllay keral ëllëg bokk na ca ndaw luy nangoo jaamu yàlla ndaw ñi dañ leen a jëmee defe ne fo rek ak matérialiser mbir mi bañ jàpp ne yi fi caaxaan la ak fan ko loolu déedéet la fi doon maye mi ngi fi ba léegi waaye ndax ñu ngi koy sakkoo ñu ngi ko daan sakk waaye léegi yàlla ñu doon taw ci jamonoy aadama pepp mi daan sax ceeb bi daan sax mango ndax léegi dañ ne dañoo ñëw ci jamono jii ñu ne léegi mango duutu doon mango orange lay doon orange duutu doon orange new lay doon da daan doon mi ngi doon ci jamono jooju ba léegi mi ngi doon ku sakkoo nañ doon sakkoo am lañ doon am waaye boo ko sakkoowul nañ ko doon sakkoo yi koo koy jële kon pas-pas bu dëgër mooy fexe ba dox ci jaamu yàlla gis nga ndaw ñi ni sëñ Tuubaa daan soññee ci jaamu yàlla daana wax ne ñetti jataay yi nii ñetti jataay yu wute benn bi gànnaar la benn bi céen la benn bi njëriñ daa génn gànnaar benn bis ni ne ca la la neex di def la la neex di wax ba la la neex ba faatu yowmal qiyaam nga di ma wër bëgg ma rabb la baa ma di la wër ngir bëgg laa rabb yàlla xereñ na ba duñu gis benn bi ci céen dafa génn di tàmbale ci jolof ba sëru baax a gi ne fi gàññ jot ci tëticc ngir yàlla dafa sàkk baax sàkk safaan bi bon na du ànd ak baax na du ànd ak bon doomu aadama ne dinaa leen boole sëñ Tuubaa na boole lu bon ak lu baax na mi ngi mel ni ku ràbb ngunoom ba mu fat mu wut siiru def cee ginaar alsat naa bi yax ndaw li mënoo bëgg bu dayire ba wootee nga dem jiitu ñu ne jëwriñ bu football ba ñëwee nga laalu kilot bu fecc ba ñëwee nga baraaye boo paree la ngi jigéen bëgg nag ami gan ñetteel bi dafa génn ci njéeréen na mag bi jaamu ji leen yàlla bëgguma yowmal xiyaam ngir bañ maa gis yaakaar laa dëre woon daa ko mënu sëriñ change bu mu baax ma yàlla dool li nga nee la dafa am ci njabootam ko ma nekk li sëriñ change bi dafa wax ne dafa mas a wax Seex Mahamadul Bachir na ko yow de yaa taxoog sëñ bi yàgg ak moom lu bari ñu bëggoon nga am noonu ci wax rek mu ne ko sëñ bi de moom amul mag ceeg taxoog sëñ bi moom wenn melo rek la yor daana koy fekkee woon naa jataay bopp te jeexintal la Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Moustapha la jataayoo nañ jataay bopp waaye nee na ba may ñëw dama fekk sëñ Tuubaa naan leen jaamu ji leen yàlla na ngeen jaamu ji yàlla li fi man li fi ne jaamu yàlla ko fi indi li fi ne jaamu yàlla ko fi indi jaamu ji leen yàlla daan na soob na yàlla boo leen ko defut safuma ma teg ko ci cëfkal pël mu wéeg kon li tax boo gisee loolu li tax barke bu wuy mooy yoonu murid li ëpp lu ñuy investir yàlla jumaa ji gën a seet ci Tuubaa jàngalekat ba jàngukaay ba gën a seet ci Tuubaa maanaam lépp sëñ Tuubaa diine la jàkk jumaa daara kon li mu doon woote ci borom ba tax mu jëm ca melokaan woowu ni la ko doxal loolu nag moom la njaboot gi jàng tey jii xoolal Cheikh Mamadou Fadal mii nu wooteel bi sëñ bii dem ci géej gi moom Cheikh Abdou Moustapha defe naa seen juróom-ñaari ak juróom-ñetteel bu ñu jotee toll fa la ñuy war a toll du egg ci fukki at waaye li ngay wax ci pas-pas ak gëm-gëm bu dëgër jataayu maam Thierno Cheikh Moustapha Cheikh Abdou Fadal jataayu Cheikh Abdou Moustapha ak Cheikh Abdou Fadal ak Cheikh te boo demee ci dalil xaayir fii xëybatil bahri ila jazair sëñ Baara ko bind Cheikh Abdou Baara te sëñ Baara nee na damaa def istixaara laaj sama borom yoonu géej gi ba wax ma door ko bind sëñ Baara nee na boo demee ci téere ba ma lay wax dama am benn yor-yor rek ma jekki-jekki taxaw am ci dëkkandooy sëñ bi ku ñëw na ma ndax da ngay ànd ak sa baay nee ma ne ko lu xew fu mu jëm ne mu won ma ginnaaw nee na ca bët ëllëg si rek xew-xew bi tàbbi sëñ Fallu maam Cerno sëñ Modou Moussa bokk ab jataay
jataay boo xam ne sëñ Fallu Cheikh Modou Moustapha Cheikhul Khadim sëñ Fallu demaat ba sëñ Touba dem ba ca yoonu woowaat leen loolu sëñ Cheikh Jorel nee na bàyyam sëñ Cheikh Corook ko nekk sëñ Fallu ko nekk ne ko sëñ bi mu demee ba ca yoonu dafa taxaw woo ma mag Cheikh Moustapha ba mu ñu mu ne maa ngi dem damay liggéeyali yàlla damay jaamu ci yàlla liggéeyali yonent bi waaye damay dellu si waat daan na ni ngeen koy xamee mooy sama liggéey bële fa Touba yéen a ma koy defal nee na sëñ Fallu na ko sëñ Touba dana sama liggéey ba fa Touba yéen a ma koy defal nee na bi mu joxañee wàllu Touba gi seen naa jumaay Touba te boobu taxawul seen naa jumaay Touba te boobu taxawul kon loolu lan la wone mooy xam na ne day dem di ñëw di garanti te loolu lu waxoon sëñ Amadou Ndiaye maa ngi dem damay jël si waat nee na yàlla boo ko bàyyi yoon ba du xat du max ba muy dem ñetti baat dénk maam Cerno ba mu wanee ginnaaw rikk na nga muñ na nga gore na nga am kere bi tubaab bi attee sëñ bi le 5 septembre 21 septembre projet bi jeex ñett lañ tëral wala ñeent lañ tëral bi ci jëkk mooy bu kenn jàngati bind ci partout nag territoire bi yëpp bu kenn jàngati bind Ahmadou Bamba bu kenn dajeeti moom ko ngir moom amul ay cheikh amul dara kër gu am nañ ko taal dañ ko génne yóbbu ko foofu kenn du gis Mbakke Bari dañ koo taal dur Mbakke Bari bi génnee bi maam Cerno génnee njaboot gi dañ koo taal Touba lekk leen joxe ordre kenn du fa dëkk mais noonu sëñ Mourou Fall xam na fa nekk sëñ ma Samba Diop Samba nga Daaru Sam sëñ ma Lumbe woon fii kër ma ngay ndaw sëñ Mbakke bu soom kër Chérif taalu sëriñ bi daal defee fi Touba bu kenn jàngati mbindam kenn du dajeeti kenn du jàngati mbindam nañ ko yóbbu foo xam ne it kenn du ko gis léegi dem na ci tukki booba nag liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam te liñ battale ne dana am xaw dana am loola dem na ba mu ne ñi ma génne dañ maa tooñ wala ma nii man axrujuuni min diyuur bi xayri xaqin ruddanii maal kum léegi waxuma jàng mbindam waaye ci seen territoire ya ak ci seen boulevard ya ak ci seen centre ville ya la murid di am ay kër di jàng xasaay di yëkkati seen Tuubaa ko loolu kon yàlla fayee na ko suñu bu kenn dajee ci ngir moom xoolal niñ dajee bu kenn jàngati mbindam xoolal niñ koy jàng bu kenn tudd ci turam bu dee kër yéen lakkoon l'islam kook l'islam koo gis sëñ Tuubaa mooy ki fi ëpp ay kër barakatul islami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraya xajilat parce que gente li këram yi moo ko may këram yi moom te kër sëñ Tuubaa mu nekk këru islam demal ci département yi demal ci région yi demal ci sous-région yi demal ci monde bi foo wër adduna bi fekk fa kër Cheikh Amadou Bamba te këru islam lay doon kon këram yéen lakk bañ ko dajee te ngir moom moo ëpp ay mouvement ëpp ñuy daje tey jii rassemblement yi am ci diine yoonu murid ko ci ëppale lu tax victoire yéen di ko kii maam sëñ Tuubaa dana ko jërëjëf kuy da ngay dégg ku ne bis bi sëñ Tuubaa gërëmee sama maam bis bi mu dayeeg sama maam bis bi ko sama nag te li gën a yéeme mooy li ñuy bari bari ku ci sëñ bi mënta ñàkk amut ko mën a ñàkk sëñ bi amut sëñ Tuubaa amut taalibe bu mu gën amut taalibe bu mu rëw amut taalibe bu mu mën ma ne da nga doonub sëriñ jàmbaara xam ne taalibe bii moo la xam da nga doonub sëriñ mën a jaamu yàlla xam ne sëriñ bii moo la man dalul sëñ Tuubaa moo mani taalibe moo gëni taalibe moo rawi taalibe moo gëni bokkam moo leen rawit ndax lim yor la leen jox te jox yi duñu xool ni mu ko séddalee ka sant Jóob ka sant Njaay ka sant Jenn mu ne su tawee suppi mbaxana sukku raam ba mooy mu ne jenn am na ko ku dul sant Jenn dafay ne amoo te li sëñ bi jël la ko jox loo mën a julli loo mën a woor doone kere ba sa maam ñëwee fekk sëñ Tuubaa di dal lu ëmb sëñ Mbàkke bu solee lu guddi gi lëndëm ba nit ñi adduna bi di nelaw dend baa ngay wir mu jàng alquran fa kam min layaali baataha alqawsu taaliya ala suwari tartibi wal kawnu naim kadaka ayaami shaqa naasi aatisa wa yut'imuhu multasi huwa saimu te lu mu occupé moo dàq jiite jàkke sëñ mu lay bu se ne yaqumu layaali raaki'an ba'da sawmi yusalli imama bu guddee ba mu kukk bu yàlla si lu mu taw lu mu liw sëñ Tuubaa jiite ci jàkke mooy jiite ci yaqumu layaali gi bu guddee muy taxaw dina fi la ba noppi di wor ba cëg yi moo tax mu ne isas tabax am lu bari kaana amal jaami yàlla yi buñ fekkee jëm ci seen borom sëñ Tuubaa jëm ci kanam sëñ Tuubaa ne musuma fàtte musuma juum musuma mooy yàlla sëñ Tuubaa ne musuma fàtte musuma juum musuma mooy yàlla Cheikh Abdou Bachir neen sëñ Tuubaa dafa wax bi sëñ Bachir neen damay jàng ci téere borom xam-xam yi ba egg ci ko wax ne musuma mooy yàlla sëñ Bachir noonu loolu yéem ma di ko settantal di ca yaj di ca jaj am naar bu newoon ci sëñ Tuubaa boole ko sëñ Bachir naar bi ne ko lii borom xam-xam bi wax ne musuma mooy yàlla sa baay wax na lu ko raw sëñ Bachir na ko musuma mooy yàlla sëñ bi wax na lu ko raw mu ne ko wax na lu ko raw mu ne ko lu wax mu ne ko lam an fu maa la muy fit loo mun njëriñ musuma ko jublu
waxuma la mooy yàlla waaye lu amul njariñ musuma ko lam at fu maa dama fi moo tax mu ne musuma mooy yàlla musuma fàtte musuma juum moom Cheikhul Khadim salim mi ne afat damay wax ne bokkul xoolal mbokkam yi waaye mii bokk na ci li ma di seet sëñ Cheikh Coro doomi sëñ Mor Anta Sali ak a way sëñ Tuubaa wayu neex waaye bayitam wii dane wa salimun min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi masaja salim min al afat luy am gàkk sëñ Tuubaa di jëm min al afati jumlatiha dafa set wicc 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 wa ma nifaqan bi ma imanihi masaja gëm yàlla na dara ko kon kooku buy tàggat nit ñi tàggatu leen jëmee ci leneen lu dul melokaanu doxe li tax ndaw ñu war a góorgóorlu sëñ Ahmadou Diop Paxa nee na damaa ñëw nuyu sëñ Tuubaa ci njëriñ bëgg a toog mu ma jekkil ne fi nga bëgg a toog Iblis rahmatullah alayhi moo fi jóge léegi daanaka ma nekkee ci géej gi dafa doon laaj ñett ndaw lu nunguut a liggéey mag mu nunguut a jaamu yàlla jigéen ji nunguut a sëy jox naa ko kon sëñ Ahmadou ne ko yow de yaa ne woon ayee si min la la jeewale Iblis amul wàllu sa kër nee sëñ bi ne ku ma ñëw loolu sëñ Ceerno ma ko nekk yàlla yàlla doole ay ngëneel la sëñ bi fatu nee na bi mu génnaatee ñett day sotti mu ne ko mag mu ne war naa am ku koy jajj bi may dab Iblis bi nungu yett yi mi ngi dugg suufu su gabam xoolal ndaw lu nunguut a jaamu yàlla ni mu baree ndaw lu nunguut a liggéey xool ko ni mu baree ci yoon mag mu nungu la jaamu yàlla jigéen gi nunguutu si te sëñ Tuubaa daan wax si exagère ba amoon ndaw lu nungu liggéey taalib wut liggéey mu ne ko déedéet moom boo ko amee wàcc ko ku du liggéey néew ci dim borom daaru daan wax ne ku du liggéey du am dara ko mu dara du toog ku toogu du jaamu yàlla ku jaamul yàlla dem àjjana loolu lay mujjee jël bu ñu xoolee nag jëmm ji nga xam ne kon moo tax ñu daje mu Cheikh Abdoul Fadal nga xam ne mboolem makaarimul axlaaq mboolem tedd nga jikko daa daje ci moom dañuy wax ne jikko yi nekkoon na ci moom alxilm az-zuhd alxayaa as-sama alxayaa mu ne sëñ Fallu dafa doonoon ku lewet ku dëddu àdduna ku bari kersa ku mënoon a taloore ku rafet ay jikko ku rëy ay may am na benn borom xam-xam boo xam ne dañ koy baaba bunda nee na sëñ Fallu amma tawaadiruhu albilaadu kulluha nee na ngënee li sëñ Fallu doone wet gii la tàmbalee wala wet gii la tàmbalee nee na réew mépp la ngënee li sëñ Fallu daj mu ne it fa huwa alfaadilu miftaalu xayru xalifa mu ne sëñ Fallu mooy ngëneel luñ tànn def ko muy ki gën mooy borom jikko ju mat ja ak borom doxe ju mat mu ne lan mooy jikkoo mu ne sëñ Fallu boo ko bëggee xam lii muy ay meloom taqwal ali wal juudu wal ilm wal wafa wa nasul wara wal fahmu wal ilm wal sedq nee na ragal yàlla ak tabe ak lewet ak matale wëllëre nee na loolu mooy melakaanu Cheikh Mouhamadul Fadal sëñ Fallu nag bokk na ci li ñu doon waxtaane léegi mooy jeex tàkk ci bëgg sëñ Tuubaa sëñ Fallu dane xubbi lahu dëhra qad abna dumuida xubbi jami al wara la shakka ansaadi sëñ Fallu nee na bëgg sëñ Tuubaa tax na ma fàtte mboolem bëgg dara ci nit bëgg dara bëggatuma dara jeexal na samay rongoñ yi nee na samay doom qad abna dumuida samay rongoñ jooy naa ba mu jeex man sëñ Fallu li ma tax samay rongoñ jeex may bëgg sëñ Tuubaa nee na bëgg ma ko bëgg rek léegi-léegi day biijoo man di xëccoo man ngir diis jëm diis ba yegg ci ne bëgg naa ko bëgg bu tax nag amatuma lenn lu may bëgg lu moom xobbi lahu dahra yuxni an xobbi siwa yasdaadu fi kulli xiinin fil xalbi minni hawa nee na waxtu wu nekk rek day doon sama xol ma di ko gën a bëgg di ko gën a fonk bokk na ci melokaan yooyu mooy xajoo ñëpp bari yërmande alaaj Mouhamadou Saliou si nee na boo bëggee xam sëñ Fallu mooy Mouhamadul Fadil Mahmoudou Chimatu man kaana fadlan min al mawla wa ridwana nee na mandargaam moom sëñ Fallu mooy baax ak melokaan bu wet maa kaana vazzan xalidal qalbi wala it kaana mushabba mahdan aqbali nee na nekkul borom kanam bu ñëg da yàlla waxoon yonent bi wala kunta fazzan xalidal qalbi lan faddu min xawlik nee na doonul koo xam ne dafa njëkkiiral kanamam wala day ko ñuural ko xajoo woon ñëpp loolu defe naa ne wayu wolof yi rek du xotti saati du tas yaakaar du daw ko laaj mu jox la nga kii jël Fallu ganiyul am na ku ma sa ñëw na ko
genn kilifa gu sëñ Fallu wax ma sa wax ne ko teeg maa gane si mu ne ko Mbàkke damay ganuk sën damaa bari taq-taq mooy ñi may àndal ak yëf yéeg rugub ji daa bari mu ne sëñ Fallu damay ganuk sën damaa bari taq-taq sëñ Fallu na ko may ëttu géej boo ñëwee lu diis tiig looyef na dong ci kaw bu dus ñëwee na ko toneel loolu mooy talonees xajoo lépp damay ganuk sën na ko may ëttu géej boo ñëwee lu diis tiig lu woyof na tong ci kaw bu dus ñëwee na ko toneel moo tax Cheikh Ibrahima ñu almachan ne yabulul xadimi li si yuddoxa bi fadilina maanaa la fadluka la unza wala dakar sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadail lam tasul biha fikr laqad tanashata min samsin wa min xamarin fa sirta baxran min anwaari tasdaxi sëñ Tuuba am na doom ju ñuy wax sëñ Fallu kat nee na ko say ngëneel góor am ko jigéen am jiitu nga say kem ci xam-xam ak teggi yaa sosoon ci jant ak weer jant bi mooy Xaadimu Rasuul weer bi mooy soxna Awa Buso waaye fa sirta baxran min anwaari tasdaxi loolu la sëñ Musaa Ka ne allahu sul fadlul azim ku mu jox ngëneel dee fi lay yéem fadlu mooy fadlul xamim turam wa doy na xërnu mooy doom yi sëb suñu xamar mbakkeeg mu sóobee duñ ko jar moo namp yaa di wee ni ngor mooy bambate ci xërnu kon melokaan yu mat yooyu ko yàlla jagleeloon ak jikko yu rafet wala dara wala faxsa amul si xari wala dara xëy na diini xaq idiana mës ta xam lu ñaaw du waxtu ndaw du waxtu mag waxtu wu nekk jëf ju baax ak ju rafet la sëñ Fallu bi jëf kon melokaan yu mat yooyu ak doxinu sell woowu da ko yàlla jagleeloon ci àdduna mu doon koo xam ne jaay na léppam jënd ko bëgg sëñ Tuubaa jeex ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci ay guddeem ak i bëccëgam ba àdduna bépp seere ko tey waaye yàlla fay na doonoon ki gën a tabe ñëpp kiltaa yadayhi laa masiru jàmmatu asuran ala mumnin yan kamana ay mala yi ñaari téngam ba sulu ba sula rombante rek di joxe ci aw yiw ak ngëneel ak baax mu ne alalam nag way ñàkk yee ko moom ak way jirim yi nee na ku soree ku jege ñëpp daan jël ci alali Cheikh Abdoul Fadl nee na ku ñëw am yitte boo sàkkoo ci moom jot ca waaye maasaala yaqul xadimul murtada xuluqa nee na sëñ Fallu mës a daj kan lay roy sëñ Tuubaa fil almi wal basdi laa yusaa liman adula guddeeg bëccëg kenn rek da daan roy muy sëñ Tuubaa la defoon royteefam ci jikko ji rafet ak melakaanu mat ak doxinu sell kon loolu wane na doxinu sell ak doxinu rëy xan alawtal wara wa tarfamu kulla tamama la ma turdu yaqina yow kat yaa kawe ñëpp ci jikko yu rafet ak jikko yu baax te kammalta fi aw saafun xusiyat biha wa kulluna bi ko masrurun muxtabit am na ku ne ko jikko yu rafet yëpp dajale ci yow wala jikko ju baax ju ñuy wax rek tedd ngay jikko ju ñuy wax rek ñëw na ci yow sëñ Fallu ñun ñëpp ñee nañ la ci ñun ñëpp xemmem nañ la yow sëñ Fallu mu ne mooy koo xam ne asinnu daaxikatu wal kaffu maanixatu wa nafsu waasiatun wal wajhu basit nee na sëñ Fallu mooy koo xam ne a nafsu asinnu daaxikatu foo ko gisee bëñ ba ngay jëkk a gis mooy foo ko gis day ree asinnu daaxikatu wal kaffu maanixa téng yi day maye nee na boo gisee sëñ Fallu day ree waaye loxo ba nag day joxe wa nafsu waasi'a ku yaatu dënn la ku yaatu bakkan la wala waccu mu basitu kanam nga dafa béddeeku te yaatu nga xam ne du tëju kenn du boddiku kenn du yàqal kenn jikko yu rafet yooyu mu dajale kon mooy melokaan bi ñu mën a jàng te xool mooy li xew ci jataay bii di ko Cheikh Abdou Mamour waxee ci jikko yi ak doxin kon sëñ bi jataay bi defe naa liñ ci sakk woon ci lenn ci dégg ko ci ndaw yi lu am solo la te yéen boo leen ko sakk waxtaan yi ndax yoon wi wax ji mënut a ñàkk ndax am na ñoo xam ne xamuñu am na ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw internet yi di yàq pas-pas yi damay wax ne ku ñëw ci garage dem rek la ji dem rek ginnaaw amoo wata dañ laa war a yóbbu dem rek la ji wata boo fi sikkal day tax doo dem ab taalibe bi moom taalibe rek amul sëriñ rek lay jël waaye oto bi daa usé pneu yu baaxut moteur bi day tàng radiateur bi nangam ba tax yéegoo doo dem loolu lañ bëgg def ndaw ñi fii gis nga bakkan koo koy jox na yàlla tax alal koo koy jox na yàlla tax jëm koo koy jox na yàlla tax maam Cheikh Ibra Fall nee na ku la dig joxu la bul ko mere bul ne daate sama yaakaar nee na yow yaa war a yedd sa bopp ndax yaa wékku ci koo wërte yaakaar kon boo wékku ci ku dul yàlla rek booba nga tax sa yaakaar ndaw ñi nañ leen jàngal ak teel
ñu xam cosaani démb yi ak cosaani tey xam ne Sëñ Tuubaa yurtu association yurtu mouvement du ay carte barke lu ñuy bindoo wala damay ñëw rek nii laa ko sentiré yoon wi du nii laa ko yëgee da ngay dégg ndaw lu ne ni ma koy dundee du ni nga ko dundee du ni nga ko waxee du ni nga ko gëmee ni ko sëñ bi waxee banaytu taati bi itibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa sëñ bi waxoon na ma wax ay kàddu Cheikh Abdoulaye kon maa ngi nuyu njaboot gi ci laay daanee la xam naa maa ngi tudd na lu kàddu yi gàtt gàtt di delluwaat di nuyu ni ma ko waxee léegi sëñ Modou kii maanaam njaboot gi àndal yépp di ci sant ci jataay kenn Sëñ Tuubaa ku nekk rek doy na misaal ci àdduna nga teg xoolal bii symbole bi shi'ar atii'u Allaha wa atii'u rasul wa laka i'malu defe naa loolu bokk na ci slogan boo xam ne si ab indi na ko topp leen yàlla topp leen yonent bi waaye jëf leen liggéey leen ku bari ay tawfiix dëkk bii ñuy màggal tey ci yéen màggalu tey jii fa la ganee jamono ci yéen googu ma ganee jamono yan mbóota fa nekk Cheikh Ibrahima Diouf al-Machar ne maa li Bagdaad sawquni wala Faas lakin biru yaa Jolof xat mextu anfaasi xaysul xadiimi sawa aysul muridi xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi foofu la si Ibrahima ganee jamono sëñ Tuubaa Ibrahima dane amatuma soxla Bagdaad ba Faas maa nga Jolof ga sëñ Tuubaa nekk aysul xadiimi sawa waaye aysul muridi xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi ndeke ci yéen dafa lam moom muut moo xam ne murit bu fay ne da lay tàggale ak ay bakkaar da lay setal bi ci baatu ci yéen mooy ay sing ci làkk yooyu seen pulaat mooy ay sing dafa tàngoon ba jaan sax bu duggee day dee gis ngeen bi ko tubaab yi localisé fi ñu fi indi sëñ Tuubaa mu sori yang-yang sori yoon yeeg sori yëpp doon dëkk manqué ndox dëkk bu tàng foofu sëñ Tuubaa jàngal la fu junniy kaamil jàngal la ko boppam jàng fa la sañ ci Daaru Rahmaan sañ ci fa Daaru Xudoos foofee la Sëñ Abdoulaye gën a jamono keroog bi mu feeñee jamono sëñ Tuubaa moo taalif min al xaq jaa al xaq képp ko ci bant ñu samp ko ci buntu soxna Fatimatu lan la sëñ bi wax ku ci teg sa bët sa yaram araama na sawa defe naa ba léegi nii min al xaq moom am na ci bi maam Cerno bindoon mu nuróole moom am na dëkk bu mu nekk waaye gis naa ne loolu kon taw fii xam waaye Cheikh Abdoulaye li ko waykat bi ne shabihu cheikh sa was suñ wa jamaal nee na ki nuru sëñ Tuubaa ci melo ak ci jëmm mooy Sëñ Abdoulaye borom moo ko nuru woon ci lépp ci jëmm nuru ko ci melokaan waaye bokk na ci meloom yi jikko yu rafet yi daje woon ci moom ak taxawaay bu rëy bi am ci wetu Sëriñ Tuubaa Sëñ Tuubaa yaral ko boppam tërbiyal ko boppam mu dund ci sëñ bi lu baree bari loo xam ne ku ko xool am na jamono boo xam ne defe naa ay weer Sëñ Tuubaa tëju na ko ak Cheikh Abdoulaye borom tër waaye nee na day gis yiy matte moo xam ndeg menti fel yi wala yiy matte day sam sëñ bi ma fees tel waaye sëñ bi du dàq bu fax danaan sëmbu rek benn bis ne sëñ Abdoulaye laaj ko na ko waa ndax yii ni may matte ni ma koy yëgee dañ ko ni du yëgee sëñ bi na ko ni nga koy yëgee ni laa koy yëgee waaye bu ma wokkatoo damay yëg bànneexu xesat te ahmadu du yëg lu may borom du ma yëg lu may sans borom kon loolu day wane doxin woowu mu am ak melokaan wu rëy woo ko suñu borom jagleel bokk na ci defe naa suñu sax na allahumma jenn waay mooy jàpp doom def ko ni bàyyi muy sëñ ëpp la ci junj waaye melokaan yi doonoon ko mën a liggéey doon ko mën a jaamu yàlla waaye nekk ku wéetaloon boroomam doonoon ko jeex ci bëgg ci Ahmadu Bamba roy ko ci lépp ci melokaan yi biir ak melokaan yi biti defe naa sëñ Abdou moom sëñ Moodu moomu ak sëñ Moodum sëñ ñoom ñooñu Baye Ara Jatara la Baye Ara defe naa am na waxtaan yi ñu daan def yoo xam ne ci moom laa daan jëlee waxtaan yooyu Baye Ara bu Mbakke ku taxawoon waaw benn télé waaw dam bu naan def ay waxtaan ci Lamp Fall boobu maa ngi ci Lamp Fall moom laa ci daan ci jég yu bare bare waaye bu lay nekk danaan la sëñ Abdou dafa nuru sëñ Tuubaa ni mu ko nuroo ci bind la ko nuroo ci lépp bu daan jëf sax buy wax ne ni sëñ bi daan baamtoo wax noonu la koy baamtoo buy jëf it ni sëñ bi daan jëfe noonu lay jëfe nuru sëñ bi ci bépp melokaan nuru ko ci yépp jikko ci rafet nee na am na bis Baye Ara nee na bu guddi ma saajo ba dugg day dugg àll bi mën a jaar yi muy def day yàlla borom waaye ne buy del si doon ko ne waxtu set lay nee na day tàng ba dënd bi day riir ndax day yàlla yi doon day yàlla ak borom waaye bokk na ci setam nee na am na jamono ba tubaab yi ñëw di seet si tool yi ci daaru Rahmaan
waaye nee na sëñ bi dafa mel ni dafa libbat bi ñu demee ba tàggoo yaram bi daa mel ni ku libbat lu mel ni ku tawat biñ dee xalaat jox ko ay garab ak yooyu mu ne déedéet loolu de jaxasoo nasaraan bi maanaam jaxasoo boobu rek mooy def jeexintal gi ci yaram bi muy baax gi ak set gi ak melokaan bi mat bi ko suñu borom jagleel mu taxoo woon a sëñ bi ci lépp ci aw doxin ak ci jëf ak ci jikko kon day mel ni defe naa sëñ bi moom gëstu nañ ci lu bari waxtaan wi jàlloon bi ñuy waajal màggal gi daaw rek te defoon ko ànd sépp sama loolu xam nga woon sax ne moom lañu cërale ci bis bi waaye kon danañ ci gën a yaatal bu baax balay sa mbakki bàjjan bali mbakki hamdi wa shukri liman dal leen ak jàmm ci seen chaîne télévisée MKTV di mbaarum xasida yi TV chaîne bi liggéeyal seen Touba ci xasida yi topp leen nu gaaw ci Facebook ak YouTube abonné leen te bu leen fàttee bës cloche de notification bi ngir mën a jot vidéo yi ni dugal saa su ne